ndax dégg nga mu ni bi ma tàmbalee dajale samay soldaar ak bariwaay bi mouvement bi nee na ci la ko borom Daaru Muxti ni ko léegi dama bëgg nga téye sa soldaar si fii waxtu bi ma waxante ak yow sëriñ bi dana génn loolu ko borom Daaru Muxti wax nag tax na xew-xew boo xamante ni mënoon naa xew tey foofee te mooy meddum tubaab moo xamante ni la daloon Abraha ba muy songu Kaaba ga moo naroon a dal Leclerc ak ñi mu àndal ndax booba waa Ndakaaru waa Thiès waa Waalo buur Njàmbur garde régionaux yi nekk Saint-Louis daje na leen muy xare boo xamante ni kenn xamul nu mu toll ak seeni ngànnaay lan la ñu nar songu sëriñ bi ci dëkkam bii di Mbakke Bari kan la sëriñ bi àndal jundullahi al-azim yi nga xamante ni ñoo wallu woon sallallahu alayhi wa sallam ca xare Badar ba te ñu leen di wooyee ahlu Badr kon su fekkoon ni borom Daaru Muxti waxu leen toog leen fii ba ñoom ñu jóg ni dañuy song Mbakke Bari kon ahlu Badr dana jëfandikoo ci ñoom loo xamante ni tey bu ñu doon fàttaliku jeewal mbaa fa ñu campé woon meddum tubaab la ñu fay fàttaliku ndax su ahlu Badr jógoon dal ci seen kaw du Leclerc du benn soldat boo xamante ni da nga mucc kon li tubaab di wax catastrophe borom Daaru Muxti évité na ab catastrophe foofu maanaam fexe na ba ahlu Badr tampaloowul ak xareb Leclerc bii li tax ma wax ko itam nag mooy Leclerc bu songoon Mbakke Bari ahlu Badr bi sëriñ bi wax ne mii ngi ànd ak moom defe naa ni du ñu seetaan waaye la mu leen wax ni leen toog leen fii ak seeni soldaar bu ma demee sëriñ bi dana ñëw ndax sëriñ bi kat ak ñàkk wuy jéem dara waralu ko woon lu may maa Abduloo ak ñi mu àndal doon nëbb convocation ya ak bëggub jàmmam tax na ba mu ko yëgee ni kat gouverneur am na ca lu ko naqari mu yónni borom Daaru Muxti Ndar kon moom da doon xaar ndigal ba ñu ko sëŋee ci hasbunallah wa ni'mal wakil kooku mu def xasida ba muy génn ca la jot ndigal ngir génn ndax moom lépp lu ma saa jóge ci ñi ñu daan wooye buuri àddina yi wala tubaab yi dinañu sàkku ci moom bu jotul ndigal du ko jëfe loolu moo waraloon Daarul Manaan ji itam ba mu jotul ndigal génnul ba ñu ñëw ngir di ko song si waaye ba mu jotee ndigal la génn kon bisa ngi nii boo xamante ni bii daal loolu ma waxoon ci bi may tàmbali rek nee dogoon ak dem gi wolof nasaraanu te kon billaahi ñëppay dem niiraan demuk sëriñ bi moonu tax a tekki waxuma sax dem sawara gi ndax nit ki du dem sawara te faatuwut waaye àddina ji nu nekk xéewal yi nu fi xéewloo te it damay wax ni nit ku ñuul Sénégal gi rek la tekkee te ku ko waral mooy ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba am na way yu ma doon def ci sama sëriñ Moustapha Maymuna maa ngi fay wax ni moom maamam ji di ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba mooy maam ja tax ba nit ku ñuul tey tekki ci réew yi seen jéng moo ko tekki moom Serigne Touba laa wax sëñ Moustapha may ni ko sa maam yooyu di Serigne Touba mooy maam ja tax ba nit ku ñuul tey tekki ci réew yi seen jéng moo ko tekki kon boo demee Amérique boo demee Afrique du Sud nit ku ñuul ku tekki dara Sénégal gi dong nga koy gis boo demee Amérique blague yi fa nekk tekkiwuñ fa dara li ma leen wax ni comparé leen les Sénégalais ak
yeneen nit ñu ñuul yi te bu ma waxee les sénégalais boo duggaatee ci murit gi dafa am beneen taxawaay bu ñuy taxaw moo xam économie bi la moo xam agriculture lu mu mën di doon taxawaay bañ cee taxaw loolu Serigne Touba moo na ko defal ndax nit ñu ñuul ñi nga xamante ni amuñu Serigne Touba mën na ma wax ni tekkiwuñu dara mbokk yi kon lii laa leen indi loon tey di leen sant di leen gërëm di wax ni ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba yàlla na ko sunu borom fayal